dalé nak jamm ci tass info abonel ngir dara baña di la ki di alentine mo dal di genn tay ji ci ay mbir yo xamantene do na ci addu mu di lu jëm ci libération ki xamno di ki di Ousmane Sonko nga xamni jamono ji da tawat ci fele ci prison bé nga xamantene falan ko dal di denc manam dal ci gattal ma nga fele ci l'hôpital principal bu Dakarou mom momé nga xamni ki di alentine am nga sako ci ñu libéré ko naka nonu mbolé ñi nga xamantene ay détenu politique lan yo nga xamantene jamono ji ñi ngi ci prison yi ndaxte li nga xamantene modi prison yi jamono ji dal dina xat lool yamul ci loola mom mi di alentine ma nga ci xamlé ci nan kat loolé bu wéyé dina nek deut beut bu mu ñaaw bo xamantene ñi ngi koy xol jamono ji ci réew mi ci aduna bi yépp ndaxte ñi nga xamantene ñoo di suñu ndaw yi réew fepp fuñ dem ñi ngay demander asile ngir melni ay réfugiés yo nga xamantene dal dina ñi tébé ci suñu réew mi di Sénégal néna loolé ma nga dem ba nuru lo xamanteni wessu na sax la amone lata li di 1990 ndaxte li mom da nek lo xamanteni lu doy doy war la ndaxte neena ci misal 1970 lata l'indépendance ki nga xamanteni modi ki di Léopold Sédar Senghor ginnaw indépendance bi 1970 mom momé dal dina won baye lepp lo xamanteni ay détenu politique lan ci at momé ba nga xamanteni li di jamm dal nay delsi waye dal li nga xamanteni moy li mu wélé dina nek lo xamanteni dina ñaawal bu baax li bëtt bi nga xamanteni ñi nga xamanteni ñoo di way bitim rew ñi ñu koy xolé naka non dina nek ab gak bu reuy ci mom mi di le président Macky Sall gëna bu xamanteni juggé na fi ndaxte mom la ko déssé ci mu juggé fi nek na lo xamanteni lu neew la lolé nak di ab bëtt bu xamanteni dina ko xol buñ xolé mu gën di gak baag ci li nga xamanteni modé ci walam jang ak jangalé jamono ji mo dal di yem ñepp ndaxte ñi nga xamanteni ñoo di way étudiant yi jamono ji mujjé nañ di grève ngir lo xamanteni jëm na ci seen walum jang ak it li nga xamanteni modi ouverture université yi waye dal lañ leen téro modi ay grenade yo xamanteni dal leen leen koy sanni lolé nak mbaadu indi benen mbir ndaxte mo waral nit ñi ñaak ko li nga xamanteni modi ak pexé ci réew mi waral ku ci nekk ya nga jël ay gaal ngir genn ci réew mi.